wa barakaatuhu. mbooloo mi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam ñu mën cee tudd sëriñ Ousmane Mbacke moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy coordonnateur liggéey bi nga xam ne sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Abdoul Khadir moom la ko sëriñ Mountakha teg ci loxoom. muy at yu bari nu di ko ànd di ñaan sunu borom kilifa yooyu ñu tudd sunu borom yàggal leen fi te wéral leen te mottali seen yéene. sëriñ Ousmane itam teewaay bi mu fi teew ni ñu ko waxee dafay teewal sëriñ Bassirou bi nga xam ne moo jiite liggéey bi te jox nu ci pàcc bu am solo muy wàllu bernde ak wàllu teeru gan ak teral ko. commission bii nga xam ne ñoo teew fii tey it muy commission d'organisation nu bokk ko seq ko ak sunuy kilifa sunuy sëriñ waa daayira Muxaddamatul Xidma ñu yàgg ànd ak ñoom ci liggéey bi te suñ borom suturaal nu dimbali nu ba biñ dalee ànd ba léegi li ñuy seetlu ci liggéey bi te di ko ci nemmiku lépp dafa jaar yoon te loolu lañ ci def firnde mooy cant ak ngërëm yu jóge ci sëriñ bi jëm ci noonu te jort nañ ne bu fekkoon ne neneen la demee it sëriñ bi danañu jaaj. kon kilifa yooyu bu ñu tuddee sëñ Ousmane Mbacke sëriñ Cheikh Jili Mbacke mi ngi nii ci wetam, sëriñ Fallum Touba bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi fi, sëriñ Mbacke Madina mi ngi fi, sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxna Lo mi nga xam ne moo jiite wilaaye ndaw ñi moom it mi ngi fi, sëriñ Abdoulahat Bousso Thierno bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma moom it mi ngi fi. loolu dana doy. sëriñ Jili Bousso moom itam mi ngi ci jataay bi. loolu dana doy ci présentation kilifa yi ngir ñu yóbbaale ñeneen ñi ci des. lañ daan wax ci tàmbali rek la ñuy wax, ma daal jot naa ne nu ñu nekk fii nun ñëpp ay ndab yu yaatu lañ yor yoo xam ne gaawut a fees. ndab yu yaatu jot naa ne moom la ñu sëriñ bi wutal loo xam ne yoo xam ne jot naa ne wërta gaaw a fees. loolu su ma ko waxee da ngeen xam li ma ci jublu. fii daal ku fi daanu danañ la yeew génn la ca biti, te gaaw a daanu moom yor ndab lu tuut képp la. ndab lu tuut lu gaaw a fees képp ku ko yor mooy gaaw a daanu. kon ñu dimbali nu ci jël yi. ñaari kàddu rek lay doon, mooy kàddu waa daayira Muxaddamatul Xidma ndax nu noog ñoom dañoo bokk benn liggéey te sëriñ bi nu dimbali ba liñ ci nemmeeku ci lu nu ci sëriñ bi wax dina ko seereel mooy liggéey bi nu bokk di ko def lu mu rafetlu la, lu mu sant la. sëriñ Abdoulahat Thierno dana jël kàddu ci seen tur, waaye sëriñ Mamoun itam dana jël kàddu bu ñu noppee nag sëriñ bi door noo yeewi. kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo fi jëpp ñu di leen xamal ne it sëriñ bi soxna yi nga xam ne ñoom la sëriñ Cheikh Marema Mbacke bi nga xam ne moo jiite commission bii ñoom la dénkoon liggéey bi ñu nekk ci waañ yi am na ci ñu teew. soxna Faati Xari Lo moom sëriñ Mbacke Soxna Lo mi ngi nii, soxna Seynabu Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxna Lo mi ngi nii, soxna Cuba Baabu moom it moom sëriñ Mbacke Soxna Lo mi ngi fi. wasalaatu wasalaamu ala barakatu Cheikh al Xadim
sëriñ Ousmane Mbakke noo ngi lay jottali nuyoo bu bàyyi ko ci njaboot gi teew ci sa kanam di nuyoo bu bàyyi ko ci sa doomi bopp ji di sëriñ Cheikh Mbakke Taïf ak mboolem kuréel gi nga xam ni ñoo tudd wilaaya te nekk ci ginnaawam te yóbbaale mboolem ñetti bàngaas yépp muy nuyoo boo xam ni mi ngi la koy boole ak sa bokk yi nga bokkal jataay bi yépp te sëriñ Basiiru tudd leen di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di yóbbaale ci nuyoo bi te di ci bàyyi xel bu baax ni ko Basiiru waxee muy daayira Muxaddamatul Xidma ak jëwrinam yi fi teew di nuyoo bu jot boo xam ni réyal nañ ko lool fullaal nañ ko lool ndax xam ni danañ ñu ca fay lu gën a rafet di nuyoo boo xam ni sëriñ bi biñ la ko nuyoo itam noo ngi ñaan muy nuyoo bu jëm ci sa jëwrin sëriñ Bachiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xaadar mi nga xam ni moo jiite liggéey bi te nose gi mu bàyyi ko ci sa loxo te doy loola ci waaye noo ngi ñaan itam mu doon nuyoo bu jëm ci kilifa ak yoon wi Seyyid Mouhamadul Muntaxa xalif général de Mouride ayyadahu Llaahu wa nasara waaye mooy nuyoo bokk yëpp ak yoon wépp ak diine jëpp sëriñ bi kàddu yi day li ci jiitu mooy fedd li kàddu ak dëgëral ak barkeelu ci li nu fi taxana daje muy sant yàlla ci biir sant yàlla googu noo ngi ci gendiku bu baax sëriñ Mouhamadul Muntaxa di ko sant bu baax a baax ci turu mboolem wilaaya ci turu mboolem fédération bi di ko ñaanal baat boobu nga xam ni day feeñ lu bari ci ay waxam muy tawfiix suñ boroom defal ko ci coobale ngëneelam yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba mu mën a yeggalee naal yi te nu ànd ko ak moom te lépp ànd ak jàmm sëriñ bi noo ngi lay wax ni sëriñ Muntaxa wax dëgg yàlla naka jekk baax rek lañ xam ci moom te moom rek la mën a def itam waaye nu de yëgaat nañu ren jii suñ digg ak moom loo xam ni kawe na sunu xalaat kawe na sunu njort ci moom mbokk yi noo ngi leen di seedeel ni sëriñ Muntaxa yónnee nañ fi teraanga ju rëy rëy wax ni wilaaya yi nekk ci kër gi nañ leen ko jox waaye waxuñu sax jëmmi teraanga ji waaye kaddu yi mu ca booleel ci ak rafet akuk yëg mënee su ko sax a nettaliwaat nga xam ni dafa mel ni bu fekkan teraanga ji doy na day mel ni kaddu ya ëpp na te moom day bu waxan ni gone wilaaya yi ne ci liggéey bi maa ngi leen di ñaanal wala yëg naa ci seenu taxawaay képp dana toll ci nun noo xam ni du neex a xayma waaye yetti giléem lañu fi yónnee ñu leen ko jox gone wilaaya yi ne ci liggéey bi boole ca kàddu yoo xam ni neexu la nettaliwaat nu ñaan suñu boroom fayal lu ko bu baax te jàppaleel nu ko waaye moo bokk yépp loolu nag sëriñ bi Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ni moom la sëriñ bi di déglu ci liggéey bi ak yow mi nga xam ni yow la bàyyi nose gi ci say loxo bu nu ci mënee nekk ba loolu fekk nu ci nekk wax dëgg yàlla alhamdulilah noo ngi leen ci sant bu baax a baax ndax yëf yi nun moomunu ko
yoon wépp a ko moom li ñuy def it noo ngi seereel yoon wi nii yoon wépp lañ koy defal dafa fekk ni bu am nose xësee am fokk day am ñoo xam ne dañuy wuutu ña des ci mbir ndax ñëpp duñ ca mën a nekk ndoo waaye liggéey bii moom yoon wépp lañ koy defal yoon wépp ci am yéen itam tey jàpp nañ ni kuñ ko def loo nga def ko te mooy dëgg itam kon nag bu fekkee ni yéen ñi sëriñ bi dogal ngeen di saytu liggéey bi tànn ngeen nu ci dinu ko def loo ba lii fekk nu fi wax dëgg yàlla noonu leen sant bu baax te di leen ñaanal sëñ Ousmane noo ngi leen sant bu baax di sant Cheikh Mouhamadoul Bachir di ko ñaanal suñu borom dolli ko ay ndam ci liggéey bi nga xam ne moom la ko kilifaam yi dénk mbokk yi yéen waa wilaaya nu ndey sunu bokk yi nu àndal di daayira Muxaddamatul Xidma dafa mel ni menn mbooloo moo xam ni dafa am yaari tur jenn jëmm ju am yaari tur la tur ak dàkkental ci yëg gu nu yëg ni lu baax képp lañu bëgg te ñu neex a àndal lañu ba tax na sëñ Abdou Lahad yaag sëñ Fallou ak sëñ Jili noo ngi leen di wax ni nu lay mësunoo fee bàyyi ko ba dem ci benn réunion évaluation ndax bu nu fi jógee dañuy daje ba wax ni noog Muxaddimaat day bu fekkan ne Muxaddimaat def na nii wala mu defee nee ànd bi dina gën a kii loolu mësta am loolu mësta am yi yombul àndiin wu rafet ak déggoo ki du yàlla defal suñu diggante ba nu dem ba mel ni day jenn jëmm ju am yaari tur wala tur ko dàkkantal loolu noo ngi ciy sant sëñ Tuubaa bu baax a baax ndax yëg nañ ni daal bokk nañu ak bëgg ak pas-pas ci li ñuy def tey ñëpp lañ koy defal bokk wilaaya yi ci turu jëwrin ji di sëriñ Seex ak ñi ko wuutu ci taxawaay yi noo ngi leen di wax ni ab liggéey dañ koy nose mbir nag lu mu baax baax ak lu nit nungoo sonn ci mbir lay am solo ba tax mu war caa mën a jëlee dara mooy day tegu ci ndigal gis nga fi ne service boo dem wut fa bat si wala nga wut fa der wala nga wut fa laxasaay wala nga wut fa tëli wala lu ñu lay xàmmee ca service ya nga fexe ba am loola di xëye ko gont ba weer dee nga dem ni da ngay fayeeku boo moytuwul tama du la ëppi buum ndax embauché wuñ la ne ko ca service ba amoo fa benn wàccuwaay da ngay sonn te doo fayeeku nun nag bu fekkee yàlla daa dogal nu ànd ak yéen te am ci cërub war a nose yëf yi du nu bëgg mukk loolu dal leen te duñu ko seetaan nu bëgg nu xam ni ay soppat day am ci liggéey bi ci organisateurs yi fi ñu leen di yabal ngir ñu ànd ak jëwrin yi Basiiru tudd léegi ci nekk ci bopp waay yi ngir liggéey loolu nag ak soppiku dana ci am ngir résultat yi nuy am fii nun bu ñu ko évaluer léeg-léeg nit nekkoon ci waaju diw bu déwénee ñun ko gaañu diw ngay dem organisateur bi nag du tànn fi muy dem moom borom waañ ngi di du tànn ki ñu koy indil ndax bu boobaa dootu nosewu bu fekkee organisateur bi ne moo ni barab sàngam laa bëgg a dem borom waañ wu ne ni diw lañ may indil loolu nose dootu ci am te bu liggéey day nosewu mooy tax bu tëggu ci ndigal bu ko defee kon nu bëgg nu bàyyi xel loolu bu baax a baax bari na ku ne ci waañ moo xam yaari at moo xam yetti at ba miin fa kere ba mu fay jëkk a dem xamul ko yor waañ wa kon boo liggéey bu demee ci weneen waañ bu fa amee mel at dana xam kooko loolu li muy jur mooy nun ñëpp dañuy dem ba xamante jaxasoo te loolu war a am mbir mi pas-pas rek la ak tënku ci doxalin wi waaye du xaritoo bu ko defee kon nu bëgg nu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax benn résultat rek lañ bëgg mooy mu jag ñu yàlla dogal ñu di ko saytu itam ni ñu jàpp ni lay jage noonu la ñuy tërale ndax kenn ku ne
ba ngay jëkk a dem fa ñu la yabal daal xamoo fa dara. kon dañuy jàpp ni wilaya ba ko man ak ba ko mënul ci la tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem ka yàlla dogal mu def wilaya te mënu ko moom la jàpp ni def na giléem moom sëriñ bi baaxee na ko ba mu def giléem démb ci bis bi. kon loolu noonu lañ leen ko defal ci ndigalu kilifa yi bi ñu waxtaanee ndax du lu ñuy mën a séddoo du lu ñu mën a denc mu jëm feneen bis bi rek a taxan mu joxe ko defal nañ ko ci bis bi ñu sëñ Tuubaa ci seen tur. gis ngeen ni bu ngeen xoolee lu bari ci waañ yi gis ngeen fa ay équipe médicale loolu mel na ni amul woon ci at yee loolu mooy bëgg leen a gën a jige ak xam la xew ci waañ yi ci tàngoor yi ak xat-xat yi ak jafe-jafe yi nuy jéem saa su ne jéem leen a fekk si ngir taxawu leen parce que xam nañ la ngeen di daj ak la ne foofu wax dëgg yàlla taxawu nañ kaa yu baree bari loolu itam mooy lépp lu nu jàpp ni rek dana leen fekk ca waañ ya ndax liggéey bi metti na xam nañ ni juróomi fan yoo xam ni bu bëccëgee yéen a ngi liggéey yéen a ngi togg bu guddee gi yéen a ngi waajal la ngeen war a xëy togg kon daanaka juróomi fan yi mën nañoo wax ni du ngeen ci nelaw du ngeen ci tal dara kenn seetiwul say bokk kenn demul kër ga nga baaxoo war a dal kon nag luñ jàpp ni rek war na leen faa mën a fekk bàyyi nañ ko xel lu leen fa fekkul rek ci lu leen di jàppale rek daa jàppandiwul waaye xel a nga ca ba tax na kon noo ngi gën a ubbi sunu dënn gën a bàyyi sunu nopp ak yoon wi ci lépp loo xam ni bu nu ko dollee ci liggéey bi dana gën a baax nu ngi koy déglu lépp lu nu jàpp ni bu ñu ko jubbantee dana gën a baax ubbil na ñépp sunu dënn ak sunu nopp jox leen ko ngir déglu leen ngir mu mel ni ko sëñ bi bëgg rek mooy sunu yitte ndax xam nañ ni moo mënu ko yoon wee ko moom yoon wi itam lañ koy defal bu nu yàlla dimbalee nag ba nos bi taxaw nii ba booba ba léegi lii mën a am dafa mel ni am jëwriñ ju taxaw lool dimbali nañu ci muy Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ak soxna Astou Boury di président fédération bi nga xam ni lépp luy def nag responsabilité ci ginnaawam la nekk bu nu mbir mi jéggee nun ñi wut woon sëriñ bi ci suñ digg ak yéen yegg ci sëriñ Cheikh mii bu ko jéggee dem ci commission bureau fédéral yi ak secrétariat yu demee noona secrétariat général mbir mi day tegu nag ci ginnaaw ak responsabilité bi sëriñ Moustapha Mbacké Gaïndé Fatma alhamdulilah nag bi nga xamee ni moom it yombalal nañu lool te ànd naag nun ci ndigal li te it wax dëgg yàlla mi ngi bàyyi xelam ak noppam ci nun loolu itam noo ngi ko ci sant bu baax a baax ndax lu ñu nu baaxe ban man cee sóobu li nu ci ñàq nun rek a koy jariñoo kon nag bu ñu dimbalee itam ba yombalal nu won kilifa yi lu ñu nu xemmeeme won kilifa yi nii itam li ñuy jaarale ci ñoom dinu ko sant mën nañu ko ñooñu itam noo ngi leen di sant bu baax a baax bokk yi ngir bañ a guddal bu ma fàttewul dara daal loolu mooy li nga xam ni moom lañ doon jottali ci seenu tur di ko seedeloo kilifa yi di santaat bu baax a baax di wax sëriñ mi ni ko sëriñ mi njaboot gi am nañu engagement gis nga juróomi fan yi ma wax ak coode yi li muy bari jamono ji tàng na dëkk bi yàlla dogal na ndox manqué na togg am na tàngooru boppam boo leen dee saytu ci waañu yi da ngay yëg ni ñii ñu sonn lañ ñu ne ci liggéey bu metti lañ waaye tey jii bi ñu xëysee da ngay gis ci seeni kanam ni bu ñu leen noonu tàmbaliwaat leen ñu summi ko sëñ bi ñii li ñu wax ci sëñ Touba noonu jàpp na ni gëm nañ ni dëgg la sëñ bi ay soldaar a ngi nii yu engagé wu yoo xam ni fi ñu teg seen bët rek mooy la Cheikh Mamadou Moussa waxan bi muy waxanteeg tubaab bi ci raay bi mooy tubaab bi moom bu doon ma solu soldaar it ma solu moom ngir jumaa ji am ñii nag ngir yewee na liggéeyu sëñ tubaab bii lu mu jar rek lu muy jar rek mën nañ ko jënde yoom lu muy jar rek mën nañ ko jënd
sëñ bi mbooloo mu am engagement ngi ñoo xam ne sëñ Tuubaa dong lañ teg ci seen kanam moom rek la ñuy wut ngërëmam sant leen lool ci dimbali gi ngeen leen ci bi ànd ceeg ñoom waaye ñu bëgg sëñ bi lii tax ñu man ko lu mu mën a doon rek noo ngi bëgg ngeen jàppale leen ci ñaanal leen ci barkeb Seexul Xadiim ak bis bi lépp yemb ci seeni loxo ndax ci Tuubaa rek lañ koy delloo. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu leen xamal ne mbooloo mi itam ci gox yu fasantikoo lañ jóge Touba Mbacké Taïf Thiès Louga Kaolack Fatick Banjul Dakar Kébémer Ngaay Ndar Diourbel fu ci nekk mbooloo jóge na fa ñëw fii ku ci nekk ci ñoom it am nga fay mbokk am na foo daan dal lu jiitu ñu duñu sant liggéey bi waaye ñoom ñëpp amu ci koo xam ne fañ la teg jóge nga fa ne da ngay seeti say mbokk kay ñooy toog ba càgg ñu xam ne mënuñoo laa ñàkk gis ñu ñëw seet si la fa nga nekk te boo ñëwee itam duñ la may nga di leen téye lu yàgg ndax dañ lay wan ne dañoo nekk ci liggéey kon loolu it ñu ngi leen koy seereel kon ñu jox kàddu gi sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xam ne mooy wax ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma. baaq di balaax ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadul Mountakha moom mi nga xam ne mooy jëwriñu borom liggéey bi ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njaboot gi yëpp. ñi ngi jiital ci nuyoo bi fii ci jataay bi sëriñ Ousmane Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi ñuy doon liggéeyloo di coordonnateur comité d'organisation suñu ko nuyoo teg loxoom ci nuyoo bi ñu nuyu Cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ne moom lañu sëriñ bi booleel ngir mu jiite liggéey bi mu jottalil ñu ko di nuyu sëriñ Cheikh Mbacké moom mi nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi ci fànn gi ñuy liggéey ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha ni ko sëriñ Mouhamadoul Mamoun tudde léegi waaye di nuyu kilifa yi nga xam ne ñooy coordonnateurs yi doon coordonné mbooloo mi sëriñ Basiiru tudd na leen léegi moo xam sëriñ Basiiru ñaan sëriñ Mouhamadoul Mamoun sëriñ Ahmad Ndiaye Ngiraan sëriñ Ibra Kane ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi woon ci terrain bi di ànd ak ñun nuyoo yooyu nag ñu ngi koy def ci turu sëriñ Afiye Bousso al imam mi nga xam ne moo jiite daayira Moukhaddamatoul Khidma ak sëriñ Abdoul Ahad Bousso Abdoul Moutalib mi nga xam ne moom mooy secrétaire général bi mbooloo mi doon ànd ak yéen di liggéey moo leen doon coordonné ñoom ñëpp teewu fii waaye bàttalee nañu sëriñ Fallou Mbacké mi nga xam ne moom moo jiite commission organisation mboolem ku ñu indi woon mu doon ànd ak yéen ci kër gi ak gële moom moo leen di wax ñi fay ñëw waaye ak sëñ Abdou Khadir Bousso moom nekk ci cellule communication kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu ngi nuyu tamit sëriñ Cheikh Jili Mbacké moom it bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak ñoom liggéey bi fii ci kër gi ak sëriñ Khadim Diop mi teew léegi moom it nekkoon fii ci kër gi ñu doon jonjoo ak moom kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati nag yenn kaddu la wuute wut ak kaddu yi sëriñ Mouhamadoul Mamoun doon yëkkati muy kaddu yi soññee ak fàttali ak it wax nos bi ni muy war a demee liggéey bi nga xam ne sunu borom tawfeexale nañu ko ci mbaaxu ak sëriñ bi ñu bokk ci mbooloo mi nga xam ne dañuy yëngu ci luy jagal màggaluk sëriñ Touba gi nga xam ne bokk na ci ndigal yi ko gën a ñor tam defal ko boppam te digle ko ñu féetewoo ci fànn gi nga xam ne mooy dëgg-dëggi màggal gi muy gàttandu gan ñi dalal leen teral leen loolu tawfeexi sëriñ Touba la joo xam ne tawfeexe la nañu ko ñu amaat jeneen tawfeex ci boole gi ñu sunu borom boole ñu bokk pas-pas sëriñ bi doon ñu ko laaj barki démb bu mag sëriñ Basiiru mu ne ma lu waral fukki at ak nangam ngeen ànd di bokk ab liggéey te gisuñ ci
werante gisuñ ci ñàkk déggoo te loolu lu jafe ci ay mbooloo yu daje la ma ne ko loolu de li ko waral mooy dañoo bokk pas-pas muy ngir yàlla dañoo tax a jóg mbooloo moo gis xëccoo ak werante am ci seen biir am na lu ca rax lu dul yàllay kese waaye ku yàllay kese tax a jóg ngistal dana la dëddu ndéggtal dina la dëddu naw jëfit dina la dëddu waaye soo jiitalee yàllay kese ak it sant yàlla ci lépp loo xam ne luy jagal yoon wi la walla loo xam ne dana tax ñu nawe ko nga nekk ci mbooloo moo xam ne danañ la soxla ca loola it tawfeex ju rëy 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 la ndax lu jafe la fi mu ne nii àddina bi pësteef jafe na kenn ku nekk lu muy def daanaka daf cay séentu intérêt bu teew li ñuy wax xidma dëgg lu jafe-jafe la ci àddina bi te loola mooy dëgg yoon wi mooy li taxoon a jóg sëriñ bi caaxaan yi ñu organiser bari na lool ba nar a nëbbu dëgg yi nga xam ne kenn wanewu ko bari na lool ñu ngi koy wanee nu nekk di ko taarale lu nekk waaye du tee dëgg moom fa mu nekkoon rek fa lay nekk waaye pëstéef bu dëgg boo xam ne nit ki dafay xam ne dafa war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngir delloo ko njukkal te amul lenn lu mu cay séntu joxe ci taam ak xalaatam ak alalam loola la sëriñ bi santaane te loolu la ñu gis wax dëgg yàlla ci mbooloo mii sëriñ bi di mbooloo wilaya bi dara jiituwu ci xitma ndax mooy li ko suñu borom jagleel te loolu nag weesuwul nga fàtte sa bopp di liggéey léeg-léeg ngay joxe sa temps di joxe sa alal ngir yàlla lu jafee xam la ak taalibe lu jafee xam ne ñi ko xamut kenn mënu koo comprendre te xamoo ko gone gi nga xam ne xamaluñ ko su gisee waajuram di jël temps di ko juróomi fan wala nangam nga nekk ko ci màggal gi doo tala sangu te gisut ñu lay fay lu teew kuñ namputalut ci taalibe mën naa bañ a xam loolu waaye fekk moom ni ko sëriñ bi waxee léegi sëriñ Mouhamadou Mamoun li coono yi bari waaye stress bii génn ci seeni xol ak bégte mi ñuy bég ci liggéey bi loola mooy secret bi ci sëriñ bi def te ëllëg nag moo ko tax a jóg kon li ñuy def yàlla bu ñu ci gis sunu bopp ñun de am nañ mbégte lool mu raw mi ngeen am ci boole gi ñu sunu borom boole ndax loolu sax na ci sunu biir ba nga xam ne ak jaxasoo am na lool ci suñu diggante ci lépp loola bokk pas-pas rek moo ko waral kon yàlla bu ñu gis suñu bopp ci liggéey bii te sëriñ bi nangul ñu ko te sëriñ bi gën ñoo man jumtuwaay yu ñu mën a liggéey la sëriñ bi muy wér ak wërsëgu yaatu woo xam ne lii ñuy def danañ ci mën a jëf lu raw ñi ciy jëf ba noppi ñaq ko te loolu lu mën a am la yàlla ko yàlla may yàlla nañu ko yàlla may ñun ñëpp barakati xaadim rasul kàddu yi cant la ak jaajëfal boo xam ne kawe na njortu yi ñi ñu koy waxloo ak mbégte ak baalu àq ci ànd bi ci liggéey bi ci jaxasoo bi lépp loo xam ne lu ñu gis ne la àq am na ci ñu ngi koy jéggulu te di ñaan ngeen jéggal ñu ko te yaakaar naa niñ ko waxee day ñun de gisuñ dara loo xam ne jàpp nañ ne àq la waaye sunu borom segam mu ko digle ñu ànd liggéey benn liggéey bay tàggatoo nañu baalante àq kon ñu ngi jéggalu ñëpp di jéggal ñëpp ñaan sunu borom mu defal ñu tawfiq ak taysir barakati xaadim rasul assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di beral nuyoo suñu kilifa gi toog di sëriñ Ousmane Mbakke yaakaar naa day yoonu murit ba amoon fukk yu mel ne moom rekk ak jaaxle dutu amati loolu xam nañ ko bu wér tig dëggoom ak ciw doxinam ñu mel ne moom mi rek lañ manqué de waaye suñ ko bari la woon kon yaakaar naa duñ jàmbat dara kon noo ngi koy sant di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu dimbali ñu ci moom sàmmal nu ko aaral nu ko
ba yitte ak yéene ji nga xam ne bëgg na koo liggéeyal Serigne Touba nu ànd kook moom nun bokki tali bi yépp ba def ko nun ko bëggee ci barke Serigne Touba. di sant Serigne Abdou Lahad Bousso ndax wax ji mat na sëkk dara desut ci li nga wax mu ne ci dool dara lépp mat na ndax sant moom dudul weesu sant rek ndax mbooloo mi nun gan lan ci waaye sant nan ndax ginnaaw dañoo wax ne dëkkandoo dafa am benn saxaaba boo xam ne dafa am kum jaay kër duñ ko jaayee ba noppi mu ne ko dama lay jaay dëkkandoo yi waaw dëkkandoo yi noonu ma koy jaayee mu wax fuuf lépp la mu ko jaayee kër ga ndax ci dëkkandoo yu baax kon rawatina mbooloo mi nga xam ne dangaa ànd ak ñoom di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu mel ne ñoo nañ war a mel ndax mbooloo mu ngeen fi seen ñu jógal sëñ bi te mënuñoo dem daa bari lu nekk ci seen biir tamit nañu war a mel loolu nag mel na ne mbooloo mii yàlla def na amu ci gisuñu ko ci amu ci kon loolu lépp di ak cant goo xamante ne ñun ñëpp noo ko bokk waaye muy ak soññeeku ci suñ biir goo xam ne ab soññ la ci noonu ñu gën a góorgóorlu gën a takku ba yoon wi nu jaar dara bañ koo gàllankoor loolu mooy ab soññ la géej bi tubaarkal la waaye nag ak soññeeku la ndax ni ma waxee woon rek mbootaay gii di wilaya wax dëgg yàlla sant nañ suñu borom ci ñoom bu baax ndax nosu gi ak takku gi ak teg liggéey bi ci yoon loolu wax dëgg gisuguma mel ni mbooloo moo xamante ne yaa ngi koy def ndax gan dafa jafe gan boo ko dalalee ba noppi da ngay sàmm jëmmam sàmm alalam boole ko teral ko te ñett yooyu yépp gis naa ne ñoom ñii manqué luñ ci dara dalal nañ gan ñi sàmm nañ seen jëmm sàmm nañ seen alal te teral nañ leen dara manqué wu ci te defe ngeen ko ci yar defe ngeen ko ci teggin defewu leen ko ci lenn loo xamante ne ndax nit ki soo ko dee ganale lu teraanga ja bari am na nooy waxe am na nooy defee teraanga ja duutu matati la nga koy jox lu mu néew am na waxin yooyu ak jëfin yooyu mën na koo mottali ba mel ne teraanga ja mat na sëkk yéen nag teraanga ji mat na sëkk ngeen boole ko la ñu war a wax mottali teraanga jëf ko mu war a mot teraanga loolu jëf ngeen ko ba mat sëkk kon faw ñu ne leen jërë ngeen jëf ji jooju yéet yàlla nay jërëjëf fi Serigne Touba te yàlla nay ak dolleeku ci yéen ak yokku ci yéen ak gën a dëgër ci yéen ba takku ngeen takku fas yéen taxaw temm ci liggéeyal Serigne Touba benn gàllankoor bañ a am ci seen biir ndax damay wax ne sàmm gi lu sama caabi oto réer na fii bi ma génne damaa toog ba mu yàgg rek sama xel ne yar ci ma ne wilaay daal niñ nekkee ci kër gi yaakaar naa lu fi daañu ca war a xam dara wallaahi bi ma génnee ki ma njëkk a dajeel dama ko ne caabi oto caabi rek mu ne ma sa caabi oto ban oto la mën a sërli ma ndax mu ne ma xaaral daal di may ba te ba ma dikkee fekk naa ñu tafu kayit bind ci seen numéro téléphone xam nga loolu moo dig mat loolu tax ma ne yéen a ngi sàmm jëm yi di sàmm alal yi di teral nit ñi lii ngeen nekk nag dara mayu leen ko lu booloo nekk benn toppante mbooloo mu ngeen fi gis muy am doole di gën di jóg di gën di jëm kaw mooy booloo nekk benn toppante kon loolu yi ngeen nekk ba am lii ngeen am muy ndaw muy mag na ngeen ci gën a futteeku te gën cee góorgóorlu te xam ne mooy seen ndam biir ak tey ak ëllëg te am ngeen kilifa de kilifa goo xamante ne mën naa ne kenn mu ko ci yoonu mu rek muy sëñ Ousmane mi bu fekkee dañuy wax dëgg rek dañuy wax dëgg sëñ Ousmane ci nawleem buñ ko jëlee teg ku ngeen teg ku ne sëñ Ousmane wat ko loolu nag bu leen ko yàlla defalee kon lu manqué rek day bëgg a doon ci yéen kon war ngeen a futteeku bu baax war ngeen a góorgóorlu bu baax te xool ko moom ni mu woyofale adduna ni mu bàyyee adduna ak ni nga xamante ne ni la jubloo boroomam te manoon lu bare mu def ko loolu yéen moom ngeen war a teg ci seen kanam su ngeen ko tegee ci seen kanam nag muy modèle kon li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am bu leen xool kenn
bu leen seet kenn yéen daal lu mën a xew am ngeen kilifa gu mat kilifa kon nee leen ko dana te topp ko te lu ngeen war a def ngeen ànd kook moom bu leen xool kenn su ngeen ko defee rek lépp loo xamante ne mi ngi seen kanam bu ngeen ko dëgmalee da ngeen ko daan noo ngi sant suñu xol dafa fees am na loolu mënuñu caa àgg jërë ngeen jëfati yàlla na leen Serigne Touba sant yàlla na leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant yàlla na leen yàlla suñu borom sant cant googu yàlla na ànd ak moom ba àjjana ci barke Serigne Touba. jërëjëf sëñ. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin bokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki talibe yi noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu sëriñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma mi toog sëriñ baa ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant te di leen ñaanal nuyoo bi ak cant gi nag mi ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam bi barakat Cheikhil Khadim yal na ko yàlla sàmm te taxawu ko ba li mu yéenee liggéey suñu borom defal ko ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom mi ngi sant itam bu baax sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom la sëriñ bi doyloo dénk ko liggéey bi ca biir doyloo googee ko sëriñ bi doyloo sëriñ mu doyloo ko moom mi dénk ko banqaas bi mu ko dénk ci biir liggéey bi mu wax ne mi ngi koy sant bu baax it moom it di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala di sant bu baax a baax itam bokkam yu baax yi dend ak moom bokk ak ñoom Sëriñ Tuubaa bokk ak ñoom pas-pas bokk ak ñoom liggéey bi leen sant ci seen taxawaay yu rafet lu jiitu tey di sant rafetal gi ci bokk gi ak yëg gi di sant itam pas-pas bi ci liggéey bi ak yittewoo gi di sant bu baax a baax itam waa daaira muqaddimatul xidma ci seen taxawaay ak seen pas-pas ak seen pëstéef ci rafetal ci anam yëpp moo xam ci bokk dara gi la moo xam ci bokk diine gi la moo xam ci bokk dëkkandoo gi la lenn lu ci nekk def nañ ci ba def ci lu kawe njortam di leen sant yéen ñi itam ndax daam lu ngeen bokk door a ñëw fii bokkaat liggéey bi te Sëriñ Tuubaa tax mu xam bu baax a baax taxawaay yi nga xamante ni nii yéen a ngi ko ciy taxaw mu wax ni li mu leen ëmbal ci ak cant ak ngërëm li mu leen ëmbal ci aw yiw làmmiñam lott na ci mën koo tudd moo tax nu bëgg nu ngeen may nu tuuti nu mën cee feeñal kemtalaayal sunu kàttan lu ngeen ci mën a jàpp ndax nee na la Cheikh Mouhamadul Moustapha daan wax rek loolu lay wax mooy yàlla bu ko yàlla jéppi ci ñaan ci yéen waxtu wu ci nekk mi ngi leen di ñaanal ci barkeb ñi nga xamante ni ñooy liggéeylu ak ki barkeb ki tax ñuy liggéey muy Cheikhul Khadim di borom liggéey bi mi ngi leen di ñaanal suñu borom fàggul leen lu ñuy fàggul taalibe bu am ngërëm nee na fii da dul barabu fayukaay barabu jëf la waaye bu ëllëgee da ngeen xam ni ki ngeen doon liggéeyal am na pay nit ñi nag soo tuddee fay ñu yaakaar ni xaalis la walla ñu yaakaar ni ay bien la déedéet sëriñ bi nee na fayuk ëllëg mooy dem bàmmeel mën a nelaw ëllëg nga tarek suñu borom am ngërëmam loolu moo di fay te bu ngeen tasee ki doon liggéeylu da ngeen xam ni moom am na pay mi ngi sant bu baax a baax itam sëriñ Cheikh mii ci wetam xam na coono yi muy jànkonteel ak lépp loo xamante ni mi ngi koy daj ngir liggéey bii nga xamante ni moom lañ ko dénk mu jëm ci kanam nee na ci kaw taxawaay yi ngeen taxaw ak coono yu metti yi nga xamante ni moom ngeen di daj nee na loolu lépp kilifa yi yëg nañ ko xam nañ ko bu baax a baax bàyyi nañ ko xel itam waaye ñu ngi leen ci ñaanal suñu borom mi nga xamante ni dara tëwu ko yal na leen ci suñu borom defal lu kawe seen njot
yàlla na leen ci suñu borom fàggul ci lu baax loo xam ne xamu leen ko woon sax ba di ko nasaale. nee na mi ngi leen di dugal rek ci biir kaaraangeeg sëriñ bi ak yéenam fa mu bis sëriñ bi ci njaareem mu am lu muy liggéeyloo mag ñi mbaar mu leen doon daajloo bi mu génnee taxaw fekk ñu tàmbali mu ni mbaa fas ngeen ñu ni waaw mu ni leen bàyyi leen ma fasal leen bu ngeen fasee mën naa yolom mbaa mu fecce ko nee na mi ngi leen di fasal ak bokk yi mu àndal ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy borom liggéey bi fi mu toll nii suñu borom defal leen ci ngërëmal suñu borom xëy na li ëmb moom mënee su ko jàppale waaye man it li ci tolloo ak sama xel fa tabaarakallaa loolu lay génne waaye noo ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal ci yàlla mi nga xamante ne nii dara tawu ko yàlla na suñu borom boole dimbali. la waajuram mu waxoon rek sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma dafa waxoon ni digal naa leen lépp lu baax tere naa leen lépp lu bon loolu nag daj na lépp kenn ku nekk ci ñun xam nga lu baax xam nga ab safaan lu baax foo ko fekk lu mu tuuti tuuti def gaa gën bàyyi ga ab safaan fu ngeen ko fekk lu mu tuuti tuuti bàyyi gaa gën def ga te nee na yoon wii ngeen aw su ngeen ci tënkoo bu ëllëgee da ngeen fekk ci sun borom loo xamante ne nii xamu leen ko woon ba di ko fàggu te foofa rek nag mooy àgguwaay ba fii du këru fay fii këru góorgóorlu ngir liggéey la mu bëgg ngeen feddaliwaat laxasaay yi bu baax a baax ci jéem a takku te xam ne am ngeen njëg gi mooy kàttan gi leen suñ borom dénk njëg gi mooy xam-xam bi leen suñ borom dénk njëg gi mooy jot gi leen seen borom dénk ak wërsëg wi leen seen borom dénk loolu la bëgg loolu lépp ngeen takkaat ko delloo ko ci yoon suñu borom ku jaxaseeg yàlla dootoo jeexal bu mukk te yoon woowu rek la sëriñ bi bëggoon ñu dugg fi bis bi nag lu tax ñu rafet ci njort bu baax a baax mooy sëriñ bi daa wax ni li mu am lépp ci bis bi la ko am nu jàpp ni suñu yitte yëpp ak leen bëgg ci àdduna ak àllaaxira lépp buñ ko tëkkee ci biir bis bi sëriñ bi du yéwénal mbiram di seppi suñu mbir di ko sànni kon ñun ñëpp maasiwaat feddliwaat suñuy laxasaay takkuwaat bu baax a baax te aw ci joxoñ bi rek te bañ a wàcc yoon wi àgg na fa mu jëm wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u loolu rek la leen di fàttali bu ko defee nu nit sëriñ bi ñu ñaan bu baax a baax ci mbooloo mi ñu ñaanal leen bu baax a baax a baax ay ndaw lañ yu toll ci yëngu am kàttan mën a liggéey àdduna yëngu yu bare bari yoo xam ne da leen di soxla waaye ñu gedd loola lépp wan loola gannaaw jublu suñ borom ñu bëgg ñaanal leen ñu sax ci jaamu yàlla te bañati ko mooy wërsëg wu lew woo xam ne du ànd ak mbewtaange ànd ak wér ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa jumtukaay yi Sëñ Tuubaa rek lañ fas yéene doon duñ doon la leen lu dul jumtukaay yi Sëñ Tuubaa alali Sëñ Tuubaa rek lañ fas yéene doon duñ doon jeneen alal ju dul alali Sëñ Tuubaa lépp loo xamante ne dana dal ko ànd ak sëñ bi yàlla na nu dal loolu noo ngi la koy seeral bu baax a baax yow it noo ngi lay ñaanal di ñaanal mboolem bokk yi yal na leen suñu borom taxawu yal na leen suñu borom sàmm yal na leen suñu borom yëwanal seen i mbir am nañ mbégte bu baax a baax ci ànd gi nu ànd ak yéen am nañ ndimbal bu baax a baax itam ci liggéey bii nga xamante ne nii moo nekk ci suñu loxo ñun ñëpp nu maase xam ne liggéey bii nga xamante ne nii moom lañ yor rëyum xel mayuñu ko bari ay lijjanti mayuñu ko bari connaissance luy mayuñu ko suñu borom mi nga xamante ne nii mooy dogal ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom liggéey bi tey liggéey lu moo nu baax ci boppam dénkunu lii ci biir liggéey bi ñu yor ko kon war na noo sant yàlla bu baax a baax ndax gënuñu suñuy morom rawuñu leen ëpp ñu leenum xel ëpp nu leen sens waaye xaas la joo xamante ne nii suñu borom moo nu ko defal doju jamaa la mi gën a doju carrière xëy na du njàmbaar ak doj ga coobari suñu borom la loolu rek moo duggaat suñu biir loolu nag nañ ko téye bu baax a baax te sàmm ko bu baax a baax loolu yi mooy kàddu yi nga xamante ne nii sëriñ bi waxoon na ni naa leen ko jottali xëy na li ëmb moom mënee su ko joppali waaye manit li ci tolloo ak sama xel tabaarakallaa loolu lay génne waaye noo ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal ci yàlla mi nga xamante ne nii dara tawu ko yàlla nañ suñu borom boole dimbali lii sëñ Bass doon wax nag mooy pas-pas bi ak pasté bi xam ne bu ñu noonu nañ tàmbalewaat tey ñu tàmbale loolu lépp ci sëñ Tuubaa la aju sëñ Omar Mbacke Galongal daa wax ni dafa ñëw doon seet si sëñ Tuubaa sëñ bi téye ko ñaari at yoo xam ne delluwut ci daaraam bay nañ not fa gerte ga ca déwén sañu bay not fa gerte ga mais mujj donge indi gerte ga ci sëñ bi sëñ Omar nee na ma jël kayit wi jox ko sëñ Tuubaa sëñ bi xool ko ni ma boo demee nañ ko defar nañ boole lépp te génne asaka ja ñoom ñi ko doon liggéey nañ ko jël la ca des nañ ko bind te bind limub ña fa nekk bañ demee ñu def loola bind gerte ga bind nombre dongo yi ci nekk ci suuf mais bu dikkee ma joxat ko sëñ Tuubaa ni ma xool ko nee ma xool ko nu ne sëñ Tuubaa ni ma nu mu demee ma ne ko yokk nañ te yokk nañ lañ doon liggéey ba mu fa nekkul la ëpp
lam doon liggéey ba mu fa nekkee seenub lim itam dolli ko na kon xam na ne doonu ci dara Sëñ Tuubaa ni ko ñooñee la leen di soññ ba duñ yokkat ci man mii lay bàyyi ko di dem ci ñoom seenub añ bu ëllëgee maa ko yor bàyyiwuma ko loxob kenn ci yéen loolu nag war na noo doy sëkk wasalaamu aleykum wa rahmatullah bu ëllëgee maa ko yor bàyyiwuma ko loxob kenn ci yéen loolu nag war na noo doy sëkk wasalaamu aleykum wa rahmatullah sëriñ bi sant nañu bu baax a baax kon fa dañuy tàll sëriñ bi ñaan mu xam ne ne sëriñ Mbacke Madina bi nga xam ne moom sëriñ Cheikh Marema boole ñu tam ci liggéey bi wax dëgg yàlla taxawaay taxaw dafa yéeme sax ci noonu ndax buñ ko waxee ci ñëpp rek ci moom képp koo xam ne kilifa ne sa kër am na lu bare bare lu fay war loola bokk na ci ñu la gis jamono ju waaye jël na jot ak léppam def sacrifice bu mag ba amul lenn loo xam ne moom la ñuy soxla wala mu war koo def lu dul ne waxtu woon koy soxla nañu suñu wet te suñu noppee ca bëgg ga rek def ga moom li ciy jóge ci moom day daal di sonn Serigne Cheikh Jili ñi nga xam ne itam moo nekk ñun ci kër gi moom it ñuy seere ay cant yoo xam ne xam nañ ci lu bare bare amul benn jafe-jafe boo xam ne am nañ ko fii ci kër gi boo xam ne dugg na noppam te jëlut ay engagement yu boppam yoo xam ne du woo kenn du téléphoné kenn naan damay déglu du def ci ndab lu tax sëriñ bi du def ci ndab lu tax ndax taxliya moo njëkk mooy njëkk taxliya door am moo tax sëriñ Moussa Ka dafa wax ne maaxir razail la sëriñ bi njëkkee mootil fadail door am fa Mbàkke bala nga mën a defal kenn xéwal dañ koo raxasal ndabam ba mu set kon nañ raxas suñuy ndab taatal ko te xam ne ñoo ngi ci waxtu duy kon bismillah amin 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 ya rabbal alamin na ñëpp dal parce que kilifa yi génn ba noppi ñu doon ak yéen Cheikh Alaaji Cheikh bagaaw aywa يهدي جميع الناس صراط المستقيم وبصحيح كلنا بلا سخيم لك ختابي يا خليق يا مجيب يا هب لي